mbokki amateurs yi déglu leen le 28 avril 2024 ci arène nationale deuxième journée clafu Gaston production mu war a am ay combat yu doy waar ndax déglul Garga 2 Doudou Sané le combat de rêve caatu Yoff jàkkaarloo fa ak caatu Yaraax le duel des Lébou Ngaye Tine dina fa jàkkaarloo ak Gamou Gueye laa ilaaha illallah Njaga Doole ak Boy Jaxaw hey boobu combat waaye bu leen fàtte benn yoon ni bés boobu mbokk yi Albouri mi saf xorom lool dina fa jàkkaarloo ak sëtu Falaye Balde bi Jacob Balde Mamor bu Faas jàkkaarloo fa ak bébé Guy gi Alliance Balde menn mi du xam ngeen ko dina fa jàkkaarloo ak doomu Grand Dakar bi ci kiri caacu waaye nag mbokk yi li gën a neex ci bés ba mooy grand combat bi déglul Quench Boy lébu bi xale bi nga xam ne bu jugee waa bar ñëpp jóg moo fa war a jàkkaarloo ak Alioune Seye numéro 2 bu waalo doomu géejuwaay bi di ndaanaan pire mbokk yi ñu jël combat boobu nag di ci rendre hommage Serigne Modou Niang borom Mouniang production teewal lamb fu ne loolu yëpp nag Gaston production nee na seen affiche.com dong ngeen ko mën a seetaane en live pay per view daw leen gaaw jënd seen ay code balaay xat waaye tey boo demee Suisse gi mu nekk soo ko fa fekkee da ngay xam ne kii doomu waxuma la doomu Sénégal waaye doomu Afrique la bu dëkk bi yëpp jox cër kon dañuy wane ne du làmb rek boo nekkee ci dara tamit nga dem ba nga xam ne nii xam nga yéene bi nga ci amoon ak mébét bi nga ci am suñu borom dogalu ko ñaanal nekk ci leneen yàlla dala ciy dimbale kon moom dañ koy gën a encouragé xam ne champion la gor la ndax nag wax dëgg yàlla moom tamit mosuma ko dégg mu ñànki wala comme ni ko Boucar waxee ñu bari tey dañu nekk ci làmb tax ñu xam leen ñu dem ba ci biir affaire yi am neneen ñum ñëwee seen côté ñu saalit génn di salteel wala ñuy xajamal wala di wax làmb lu ñaaw moom mosuma ko dégg ci moom kon nag luñ mën def lu ñu ko ñaanal rek yàlla defal ko jàmm defal ko xewal bépp jafe-jafe bu ko dal ci àdduna suñu borom teggil ko Boucar histoire émouvant bu ñaari yaar wax nii nit ki gis la rek ñaanal lu bon ba loolu la nga si waaw xam nga moo tax ñu naan ne wax bal la am na ñoo xamante ni tey yàlla dafa def si seen gémmiñ lu ñu wax rek des fois daañu ba am moo tax ñu ne maanaam dañ faral dañuy ñun daay booy sax bu ngeen den foofu ba benn bu xale wax daral sax dangay gis paay bu ku la jege da lay mbéj surtout xale quoi surtout ñun ñu nekkoon ay booy dëkk si biir tali nii dangay daan foo nii sax yor ay oto nii sax kenn ëpp accident wala yu demee noonu dangay gis mag yi dóor la wala ñu ne la hey bu ko waxati tuub bu ko waxati kon yaakaar naa kii ak aussi ni mu waxee contexte bi nekk Tiwaawoon nekk si dal combat am na ñii di si commentaire rek na jël benn mbër mi rek di ko wax safaan bañ tourné tudd turam nga tourné gis ko defoo benn geste de regret loolu pour man tey c'est extrême vraiment lu doy waar la si doomu jàmbur nekk soutien de famille làmb ko ne xam ne dafa métti dafa am ay réalité yu ci nekk mais dañ koy gën a encouragé rek di ko gën a félicité waat si grandeur bi mu am parce que comme ni ko jam waxee rek aussi nit nekk na si situation nit ñi xam génn ñëpp xamal la te amaana sax soxla du faju mais nag xëy na yàlla may na ko xolub muñ ak courage ak xëy na honneur bam géré ko ba fii ne te am naa yaakaar ne yàlla dina ko teggi parce que nattu la rek parce que ni ñu naan rek métti lay moo fi am mais gën a métti lay amul quoi wala gën a bees la rek moo am quoi mais gën a métti lay amul te loolu da ciy am mais en tout cas ñu ngi koy encouragé bu baax a baax a baax a baax li ma bëgg a xam nag mooy nag làmb ji ndax benn tànk bi ndax da nga bàyyi wala bàyyi woo non bàyyiwuma nag wax dëgg yàlla bàyyiwuma mais comme làmb léegi nu muy doxee dafa xaw a doy waar il faut ma gaayanoog jam wala may coggu jam wala may coggu benn ménageur pour may wutal combat non man je préfère rek luy sama wërsëg ma lekk ko moom mi daje naa ak moom laaj ko booru Sergio rompay case ba avant nga faa yëgg laaj ko la laa ko wax maa jël numéro am ko jam boole ma ci gaay ma bëre am na promoteur yu bëri boo la waxee ñaari at mus na ma woo dañ naa la aw ma sax numéro am ñaari nit laa ci mus a waxal kii jam ak Baye Ndiaye te Baye Ndiaye badu kii bada pono moo ma ne woo ko ba sama gars la ma woo ko par respect yaa ngi entraîné waaye yaram bi léegi nice non sant maa ngi sant yàlla maa ngi sant yàlla bu baax parce que aussi foofu aussi dafa nekk aussi aspect bu am importance maa ngi sant tey mën na di yàlla bu baax entraîné dama maa ngi koy wax benn waaye keroog man ko mbër dina toll foo xamante ni tey li lay dal mën nga nekk am combat signature nga coow entraînement nga def dafa open press def lépp mais gis nga heure boo duggaatee ci géew mu mel ni dañu rocc ñaari yar fekk bëri woo ba daanu ba ñibbi sa kër yow doo nekkaat doo xam sax la loolu aussi day am des fois nag boo xee gaa naan yóbbu ko ci mystique mais dafa am loo xamante ni moom ak làmb ñoo am mbindeef mënu ko dindi muy maanaam mystique te mystique ku làmb du
maanaam fi ko gars yi yóbbu nii takkaay yu bëri yéeg butéel yu bëri noonu dafa am loo xamante ni dafa am ay réalité ci làmb te boo jaarul ci làmb maanaam dundoo ko maanaam nekkoo préparateur mystique wala dundoo làmb rek mënoo ko xam mais en tout cas ñu ngi lay encouragé te xam naa ne comme Jamaïcain mu ngi nii non maa ngi sant am na journée bu mu am le 4 août te xam naa bëgg ne naa foog ko mën a journée il faut mu jàpp il faut mu jàpp ci xam naa ne dina si jàpp le mu jàpp ci maximum parce que instant bi Babacar borom doomu ndey Bébé Saloum doomu ndey Alpha Babacar waaw Babacar jantal Mara ñoom ñëpp ñu ngi may jàppale waaw ñu ngi may jàppale bu baax maa ngi sant yàlla bu baax am naa ñoo xam ne ñu ngi may cadré ku ci mel ni Maam Cheikh Laay Fara Mareen ku ci mel ni Maam Mor borom Touba Océan Décor daf may jàppale bu baax macha allah ñoom Christophe ak sama gars yi dañ ci jàpp am naa ñu baax ñu may jàppale parce que laa léegi boo amee mafia bu ne ci ginnaaw boo xam ne dina mën a gérer billet yeeg moom non loolu amul problème man moom ñi ma mus a tëggal ñëpp dem bloc yi bëri rek non man moom ñi ma mus a tëggal ñëpp man damay jënd samay billet may samay xarit man moom mais lu ma bëggoon xam tey nee nga bëgg nga ñëwaat si làmb ji tey Boucar kii tey foo koy dugal waaw mu ngi si ñaata combat la wax 12 mu ngi si 12-13 combats waaw mu ngi si 12-13 combats mais dafa jógee depuis 2022 bëriwul moom Ndiaga Dolé tey foo koy dugal ban yoon nga koy jaarale waaw yoon bi mu war a jaar nag tey moom bon en tout cas ay wala bëri moom nga wax fi tey ko wala moom xëy na mën na wax préférence mais man sa yaram bu muy laaj actuellement nii li ma leen doon wax daaw ak daawaat diggéey tàndu wax général bu Fass amul combat mu ngi fi mu ngi fi waaw général bu Fass général bu Fass Baara waaw Ndiaye c'est ñu vrai ngi fi amuñu combat waaw 2 ans maa ngi leen koy wax nañ leen bëri suñu biir Mama yaa mu ngi fi amul combat nañ ñëw bëri nañ bëri nañ Sokocim waaw dem na su ma juumul voyage jama ngi nii waaw nañ ko teg ci loxoom tey ay ñoom jegaan bu Rock Énergie ñu ngi fi ñëw ñëpp tey bëgg nañ combat amul ñu am ay boy non waa Rock Énergie moom doo bëri ak ñoom parce ok que waaw waaw parcelle bi moo tax quoi ok jam nee na général wala Baara Ndiaye waaw wax dëgg yàlla adversaire yi mu fi wax yëpp jaadu na mook ñoom mënut nañu mën a bëree mu ngi fi bu téléphone waaw ñoom ñëpp war nañu mën a bëri waaye xam nga làmb comme ni may wax rek léeg-léeg da ngay bëgg a bëreeg mbër mi du bëgg a bëreeg yow loolu am na nga taxaw ne mbër promoteur dem seeti mbër mi du bëgg a bëreeg yow mun na dàq promoteur bi ci prix mun na wax ne bëgguma ko keneen laa bëgg parce que du mbëri bëri du promoteur yi ñoo leen di bañ a tëggal maanaam pour nga tëgg seen combat coono yi ngay daj rek après du la ko jaral ko waat ndax da ngay wax ak moom ba pare nga dem di ko utal adversaire mun nga nekk benn 1 mois di ko utal adversaire doo am waaye moom wax dëgg yàlla ci làmb la bokk te nit ku baax la nañ ko jox promesse ne lépp lu ñu mën pour am moom combat nañ ko man li ma bëggoon kan mooy sa manager Assise Assise mooy sa manager mais yow 2 ans yi nga bëriwul nii si la ngay yëngu bon damay liggéey comme lan tailleur nga damay liggéey en même temps benn boîte bi nekk fee Ouest Foire waaw dama fay liggéey waaw damay toog en même temps damay am samay business yi may def d'accord kon mbër métier booy mbër métier waaw maa ngi sant yàlla bu baax wax dëgg yàlla waaw est-ce que sa yaram a ngi saf làmb ba léegi si loolu du de kii noo gisee mu ngi saf làmb loolu waaw non mu ngi xajam làmb wala non même bu doxoon ci mbedd mi nii ku ko xamul ba dajeeg moom mbër la koy woowee ndax Sénégal moom boo fi yoree yenn taay rek waaw ku la gis dinaan la mbër kon mbërëng ci jëmm ci xam nga man moom du ma dox fenn ñu naan ma mbër yow mii tamit yow doo dox fenn ñu naan la mbër ndax nëruwoo ko waaw jegewuma ko sax su ma juumul 1 mètre 10 nga waaw te demee kon duñ la gaay moom fu mu jaar nañ ko ne mbër kon wax dëgg yàlla bu ko gëmee gën a góorgóor rek waaw te bëre du dee ci yaram day nelaw rek mais yow toxu nga Pikine dem Cambérène mais yow doomu Pikine nga 100% Pikine nga mais jamono yi Pikine ngeen di am dund loolu nga nekk Cambérène di ko dégg ay defetu Ama ay defetu Boy Niang defetu Sokh defetu Eumeu Sène Pikine coow li bari fii waa kër Ama Balde waa kër Boy Niang dégul fii Gilles Balde fii Pathé Balde fii chaque jour yéen daal yéen a nekk si kii bi quoi si réseaux sociaux yi non Pathé moom suñu mag la Pathé lu mu def baax na lu mu def baax Pathé moom waaw suñu mag la daal man pour man Pathé suñu mag la quoi li nga mën a baale Gilles Balde baale ko Eumeu Sène yéen yi mën nga ko baale Pathé quoi dëgg la mais pour man jeunes yi muy Ama muy Boy Niang muy Sokh xam nga Modou Lo néew ma gars yi duñ ko daan de mais dina jafe trop seetlu li ma lay wax amul benn mbër bu mag bu nekk ci Sénégal fii nga koy gis 5 heures mu wàcc géej di contact ak ay booyam mbër bu mag géej nga ko gis mu dem ci galas gi nekk fa benn 3 mois wala 4 mois waa écurie rek lay àndal
c'est vrai. te mbëru Pikine yi ñu baal ma nag quoi ku ci nekk da nga am mafia booy àndal bu njëkk boo daan ñëw géeju Pikine ñëpp ngay gis ñoom Ama di contact fee ñaari yar di contact fii Boy Niang di contact fee Sokk di contact fee ak waa xam sa cosaan la moo tax loolu mënul ne depuis biñ diversité yoo ci lañ leen mënee ni mais Pikine musu ñëw lii musul am Pikine musul am Pikine mu ngi soog am Pikine parce que ànduñu mbooloo mooy doole suñu àndee luñ song dañ koy daan man parcelle laa ne man yëg na xali xew yëpp bu ñuy bëre waa parcelle damay neutre mais bu leen waa parcelle daanee gars yi dañu ñëw di ma kaañoo parce que man yàlla dimbal na ma muy Ama muy Boy Niang muy Modou Lo li ma dund ak Modou Lo dund ma ko kenn dund nga ak Modou Lo yee parce que suma dafa amoon suñu benn kilifa ndeysaan yàlla na ko yàlla yërëm Adama Thiam ak maire Ndeye Lo mu ngi États-Unis bàjjal la ci moom quoi chaque weeru koor ñoo daan nekk Modou Lo chaque weeru koor ñoo daan nekk te fu ma gis daf ma jox sama cër maa ngi rappelé wu am na benn combat bu mu waroon bëreeg Eumeu Sène pour njëkk ba ma ñëw di indi sama yaay dépense jóge Pikine ñëw mu dajeeg man ci kaw tali bi ma koy moytu mu ne mu daw ko téema ne ma yow doo ma nuyu loolu geste yooyu laa ko jàppee mais gëj nañ dégg gisante yàgg na mais loolu laa ko téye damay gis ay copains am ñuy nuyoonte ak ñoom Sa Touba ay ñoom Ibulaay waaw ñoom kii promoteur bi tam nekk si Modou Lo non Ibulaay waaw Ibulaay waaw ñoom ñëpp dañuy gisante mais Modou Lo peut-être bokkuñu fréquentation bokkuñu mais ku ko yéene jàmm la waaw léegi fii mu war a def booloo rek kese mais est-ce que lu mën na nekk Ama Boy Niang Eumeu Sokh nekk waaw man gëm naa ne mën na ne mais ndeysaan li tax sax mu xaw a yéex nii mooy Boston moo nekk mag Pape Diop Boston waaw suñu papa jooju dafa bu nekk nekkuloon mag heure bi rek la na ko bu yàgg du bàyyi mu sedd waaw mais Zil Balde nekku fi woon Eumeu Sène waaw Khadim Sarr ay ñoom Ousmane Koma ak ñooñu waaw da nga leen mosoon gis ñuy déraper kii jaar gauche kii jaar droite amul woon waaye léegi lan moo tax ñu dem ba heure bi loolu am parce que Papa Diop moo nekk mag te am na mag yu waroon def loolu ku nekk da nga am foo far c'est vrai te boo faree doo mën àtte jërëjëf mon frère Jamaïcain bàyyi nañ la nga jéem ko lijjantil combat def dox si loo mën parce que ñaari yaar vraiment buñ ko jàppalee c'est un lutteur boo xam ne am na place si làmb vraiment mu nekk nit ku discipline ñoo dëkkoon Pikine xam nga avant muy toxu vraiment mu nekk xale bu yaru xale bu gëm boppam nag xale bu am sutura mais yàlla gis nga lu muy def carrière am xaw a taxaw mais incha allah bu amee combat avant mu teel ko am rek yaakaar naa bu dugaatee si mbooy bi andi état bu baax mun na ñëw waat ba dina nekk jëlaat place am si làmb ji Boucar dañuy dugal suñu deuxième invité muy sa copain muy Jamaïcain 2017 la dugg si làmb ji dagg licence nekk promoteur si 2017 ba léegi tëgg na je pense 10 journées fii ci Dakar parce que si dëgg tëgg na fii ki nga xam ne mooy Franc ak Bébé Saloum tëgg na fi Baye Mañon Xoyantaan tëgg na fi Pam Ndoy Abou Ndiassé dëgg na fi Pam Ndoy Taqee dëgg na fi Boy Faye Zambla Gora Sok ak Fils de Balla Rëg-Rëg Bombardier Gakou Kaw Gourdin ak Ronaldinho mu war a tëgg ki diggante Bébé Diène ak mbokki amateurs yi déglu leen le 28 avril 2024 ci arène nationale deuxième journée clafu Gaston production mu war a am ay combat yu doy waar ndax déglul Garga 2 Doudou Sané le combat de rêve caatu Yoff jàkkaarloo fa ak caatu Yaraax le duel des Lébou Ndiaye Tine dina fa jàkkaarloo ak Gamou Gueye laa ilaaha illallah Njaga Doole ak Boy Jaxaw hey boobu combat waaye bu leen fàtte benn yoon ni bés boobu mbokk yi Albouri mi saf xorom lool dina fa jàkkaarloo ak sëtu Falaye Balde bi Jacob Balde Mamor bu Faas jàkkaarloo fa ak Bébé Guy gi
Alliance Baldé menn mi du xam ngeen ko dina fa jàkkaarloo ak doomu Grand Dakar bi ci kiri caacoo waaye nag mbokk yi li gën a neex ci bés ba mooy grand combat bi déglul Quench Boy lébu bi xale bi nga xam ne bu jógee waa bar ñëpp jóg moo fa war a jàkkaarloo ak Alioune Seye numéro 2 bu waalo doomu géejuwaay bi di ndaanaan pire mbokk yi ñu jël combat boobu nag di ci rendre hommage Serigne Modou Niang borom Mouniang production teewal lamb fu ne loolu yëpp nag Gaston production nee na seen affiche.com dong ngeen ko mën a seetaane en live pay per view daw leen gaaw jënd seen ay code balaay xat